l'islam limu jangale won moy lan ay julit buñuy xex ci seen bir na bu leen julit ñi setan dañ leen jappalé fexé ba jubalé leen waye ken wuro leen setan ci kaw lolu ñu gis ne kon problème mu mali problème la bo xam mi ngi delu ci walu pass pass ci walu gem gem xam nga mbir boko bëgg ci barap dang koy sosal ay école bari na ndax école yu wuté ak fañ jangé wuté pass pass yi wuté deggen yi wuté ndax jëmmi milier da fay impact bu muy def ci nit milier bo jangé faaw mu def ci yeen jeexit ñun ñëpp buñ bokké dajé ci ben baram nak ta am pexé so moytul la nga gëm né moy deug mbir dang ko jëma sotal kon deug crise fofu la sax ko moy ñu jangi am nuñ gëm am luñ gëm ci nuñ gëmé diiné ndax diiné dafa am ay école dafa am école yu bari bari ñi école soufisme mi ngi fi walu soufi nga xamné am ñu xam walu salafiste nga xamné ñom salafiste yi nga xamné ñom liñ gëm moy pass passu radicalisme amna ci ñu xam fofu lañ nek moy dañuy gëss ni l'islam dafa am lu mu manki ta dañu wara taxaw ko xex ko am ñoo xam dañuy wax ni dañuy l'islam jo xamne dañ koy def ci dal ak walu tolérance mëna toléral lu bari wara mëna fexé message bi jall ci kaw jamm ak salam am ñoo xam dañuy taxaw nak par la force né nak faaw liñu manki dañ koy sum jangum alquran ngir yombal gisawatu mbolem mi jaron ci daara ci ruq daara ko ki ci nek fele ci ndiarem li di khalatu magi daara ji dama nek bisof tiant ak bisof dajale njobotu alquran daara ji ndax fek nañ ko baye rek ku mokal dem amuñ benn bis bo xamne mo tak nit ñi day dem ba xamne do duñ xamanté leer nañ bis bi ko liko waral mo dajale njobotu daara ji yep ñu dajé nek benn xamanté waye tam liñ fi jëlé ci daara ji mu nek ndimbal ñu do ko ci liggéey daara ji kon ñaar yi mo tayé ud sak bis daara ji minna ñuko sos 1989 dañ ko sos jige ko ki ñew fi ñu toll ci 32 personnes lañ tollon boba yalla defal mu mag ba legi ci 700 personnes lopp fa noy ndonga jaar nañ ci daara joju ci atum 1989 daara yi ko ki nek fele ci ndiarem jamono ji di dalal lu upp juroom ñaar téméré talubé ñi di kilifay daara ji kat di xamlé jafé jafé yo xamné ñi ngi koy jankontel jafé jafé yu bari nañ bokk ni ci manam place bi nek ci ñu koy tax paré bu kon li fi nek ci lim xajibul ci daara ji ñu nga ba yeen kër ci koñ bi waxé ci li ñu dëkk bu jang jori ñew ci fiir fi jangé kon li bëgg moy sanki paré daal jëpp bëgg li ndox mu mat mu doy ndox mu neex ay bëgg li courant bu doy tam bëgg li sant wala santé même bu amé docteur bokay sax ñu ko jox assarté man yar bu nekk wala bis bu nekk mu ñew di saytu xalé yi du am fièvre ñu mang koy fajj loolu ci soxla la bu xalé yi soxla ko ci daal ji ay ndimbal yu bari yo xamni soxla ko ci joggé ci gouvernement wala ci manam société bi rek ko xalé man nako rek loolu ñu ko soxla niko seen yeneen natango yi defé kat amal ko it ñi di kilifay daara yi kat ñi ngi sakku ndimbal lo xamne ni joge na ci gouvernement bi man nañu wax ne daara mom lañu gëna soufel te mom lañu wadu gëna yëkëti ndax moy li nga xamne fek yëkëti ko rek manam yalla du kontan waye daara mom lañu gëna soufel gouvernement bi bañ ne ko amul benn bis bo xamne jégal nako daara amul bu ñu daara amul wa école bi mom gardu seen yëpp waye daara amul benn bis bu ko jégalel ci manam bis nguur gi amul ci kon ñi ngi lacc ci ak ci manam nguur gi ñu bakkal xam na daara doomi rew mi la ñi dañ tan di jangi français ñi tan di jang alquran ñom ñep seen papa day fay lemp kon lemp ñep ci bokkem kon sirlu bi dafa nek manam égalité ñep bok ci am waye dafa deme bu côté kon ñi ngi interview nguur gi yi waxane kon daara amna ak ci manam bi sirlu bi kon nañ ko jox akam legi ñu ko diko laaj nek lo xane dañ ko yelwal diko sera way dañ ko eyo mom ko dañ ko laaj bëgg ñu jox way aduna nit jëme ci finna gi nga xamne ni mu am fele ci Mali ginaaw bu ñaawlo taxawayu islamist yi nek ci bëd gannar ba ngir xamne ñi kat seeni pexé moy taxawal fe l'islam ju yes gas nek na lo xamanteni lu ñak la ci jamono ji ci Senegal rawatine dekk bu sel bi di Touba nit ñi dañuy xey gaddu seen xottu gas di wër suba ba ngon duñu am dara ma fan yi yep mag na nga wër gas mu dama yaaw ma re batay ji amago gas bi dama ci tok gas bi yakarna ba legui da yokou de waaw waaw keri ñong ci keriñ bi day gum keriñ rek ñen ci jaay ka restaurant yi ne ñom gisatuñ ko fenn ba keriñ lañuy jëfëndiko ndax séray be ñak gi keriñ lay ci sa bayna gas yakna serna manke na te tamit day gawa jeex bu ñëk de yombon ay 2600 yakarna te legui mu jar 4000 moto da ma ne ci keriñ bi xëñ bi tamit xerna way mo tane yakarna ñeneen ñi ne ñom da taxawal seen liggéey ndax gaz rek lañ mëna liggéey buñ démé ba gisatuñ ko dañuy tejj ah ñun ñu la gëna metti parce que day yaq suñu liggéey da lañuy jël lu obligé jël fi dem ci wañ ba ngir tok relève bobu lañuy def ñaar wañ bi ak fi lay jabante gaz day yaq suñu liggéey sax dañuy mujjé télé obligé télé way wacc
boutique yi ne ñom depuis magal ba légui amatuñu gaz ndax day am tay suba du am waye jamono ji ñu tollu gisatuñ dara depuis magal ba légui mom na limi am bari wul mom légui la fi jox fani mom sax mom danaka mois de février bi sax mom danaka li ñom gaz amul bari wul mom presque limone magal la mankon ba légui ak lum ci mëna doon jigen ñi neena ñu sonu nañ ci ñakum gaz ni ba taxna kërign gi ñuy jëfëndiko ak matt mi da ser lol ñuy ñaan dimbal ñun dal mom ku ñu dimbal ci gaz mu wañé ko te kërign gi essu fan yi passé cherna saako dañ koy jënd fi jooni wala 6000 francs légui nak den yi PC te PC bi légui 300 lañuy wax ci lo wala ci lo 250 li na ku ñu dimbali mom wañu ñuko dal dañ sante gaz kay mu xana do am bu amé tay bu suba mu jeex buñ neub gas amna ci bërepp sangam nga lo sama gas ba nga ni tégué ma nga ni suñ ne amna nga daw bo démé do fekk do fa fekk ñu ni jeexna ñu ni diw amna nga dem fa do ko fekk dara ñu ni jeexna nun day ko nu dimuli té yalla tax ak borom dëkk bi déné nu la sante ak lum ci mëna doon jigen ñi néna ñu sonu nañ ci ñaakum gas mi ba nax kërign gi ñi jëfëndiko ak matt mi da cher lool ñu ngi ñaan dimbal ci goor gi ñu indil leen gas bi ak nu mu gëna gaawé Nguruk Senegal dafa jima nax ndaw ñi ñuy gën di am yaakar ci mom li di kaddu yi ki fi nekkon président bu Sénat di Pape Diop Pape Diop gis ni xalaatum njitu rew mi ngi taxawal ay quesque emploi lolé don luy safara bëgg bëgg askan wi ci walum xey quesque ay emploi xam nga bo créer emploi jarul quesque nit ñi da nga leen di recruter ñu dem liggéey directement mais je pense que actuellement on est en train de tâtonner parce que c'est l'affolement dañu affolement la parce que dañu promettre à employé bari bari légui ñëpp xamnañ ni at dem na dara amu ci parce que au début 500 000 emplois 5 ans 100 000 emplois par an donc yaakar na ni liñ ci créer bari wul lolu nak dafa doy war parce que jamono yele passé dégon na ñu ni dañuy créer emploi sur le ramassage des ordures pour les jeunes xalé réagir nañ mais nañu bëgguñu ko ensuite sécurité de proximité créer ben agence alors que dañ ñone agence dañ ñen di supprimer mais chaque semaine légui on en crée lolu yépp woné na ni li ñu waxone amul ngir safara jafé jafé ñakum xey ndaw ñi di jankontel ki di njitu bokk gis gis bi kat di Pape Diop néna mi ngi saku ci nguru Sénégal mo taxaw ci programme bu nit ñu takko takku daan ci mëna am ab xey oxupu mbollem directeur généraux yi ak président d'administration yi ngir ñu dem séti wat seeni base politique a Pape Diop di mengale ñu ci rew bu Sénégal di Macky Sall ak mbollem ñi nga xamne ñum la andal ci nguru Sénégal équipe bu nga xamne ni titangé def leen xupu jamono ji liñu wax directeur yi ni leen il faut ngeen gagner wala ñu dakh leen titangé da fay bëgg ñew titangé parce que situation bi amone le 25 mars 2012 ak bi am légui c'est diamétralement opposé lool nak ñom xamnañ ko té ñi ngi dem ci ay élection yo xamni yu am solo la waye yoy yépp du ko résoudre yaakar na ay directeur rek buñu nommé won 1000 directeur sanni len ni len dem bay len sen liguey dem ci politique bo aussi du ko résoudre sénégalais li ñuy subir lañu wara régler tant que régler wuñu lolu du ñu soti élection yi bu ñëwé ku ci nekk di nga dugg ci mbaj gatché sanni sa carte fu la ni fi na yaakar lolu mo am ay directeur yaakar na ni da nga leena wara bayyi ci sen liguey bo len di noter nga noter len résultat yi ñu am ci sen liguey waye ci politique bi nga len di noter donc même un mauvais directeur bo am résultat ci élection yi dang koy bayyi place am un bon directeur bo xamni réussirul ci politique dang koy dakh kokku du xam nga kokku Sénégal day delu ginaaw ci ndiayum carte parti bi di bok gis nga xamni kiko taxawal di Pape Diop ak ñimo andal amna ab tourner ci kër Sambakan ci département bu Bambay lata ñu dem ci Touba Toul Xombal nek ci diwan bu Thiès ci mbolem barab yi ay militant yu nekkon ci nen langue politique fu ci melni Parti démocratique sénégalais ak APR dem jawali cédé bokku gis ba Pape Diop bilé njitu ciantakon gi di cheikh beccu tun nangul nañ ko baye ndegenu gi nga xam ñag nako sakku ñuko koy bañal lolu nak askan yu yeb diko rafetlu lolu wër provisoire bi sax xeyna lu warono yag la warona yag parce que luñ doon xaar la ñun ñep kep kuy julit di talibé liberté provisoire bi lo neex la ant surtout sax ci ko xamne tamit wër wacc la ñu dem ñu nga faju ji lu yanu mana la contane nañ ci wax deug yalla waaw damay ñaan yalla rek ñu bayiko ndax lu wa keur seigne touba wormal nga wormal ko rek waaw surtout ma seigne saliw ñu yépp ñu xol ci seigne saliw rek ku baax ki fi jige lool rek la ci ñaan non loolu nak mo gën nak parce que doom adam du topanté parce que cheikh dafa nek royu kay bo xamné ci mom lañu roy dal
waaw ñu bayiko nak mo gën waye nak bayik ndegunu gu gogu da am sartu yo xamne dañ ko andale ak mom lu ci melni señ bi war ta defi cyant ah cyant gi mom fokk muy cyant mom ala kulli halin fokk muy cyant waaw lu meunti don nit mom bu fekke ni bayi nañ ko bayyi rek ak bëgg bëggum parce que cyant gi mom ala kulli halin dañ ko ci fekkon non lulu mom dañ wax mais mënuñ ko mom cyant yi mënuñ ko fedindi parce que lulu ci yoonu señ touba la nek mom Seigne Touba mom limu bëgg rek lañ ko défal mom té mom limu bëgg mom sax su bëgg xé dañ ko def no du wañi dara ci cheikh bi day gëna jëm kanam rek parce que mom bu ciantu ñu ciant ciant yi mom mënu ñu ko téré parce que cheikh bi bu ciantu talibé yi ciant ciant mom kenn mënu ko téré digënde tu xana xana ñu téré ko fenen mais bi digënde Touba ak Mbacké mom gaay dinañ ciant bu baax mom gonay mom dinañ ciant bu wër kay bu baaxa baax ak lum ci mëna doon cianta ku ni ñom néna ñu ngi rafet lu baye ndegëndug gi waye tamit ñu ngi nakarlu dañ ñu tek ci kaw cheikh bi li ji melni ñaka cyant gi ndax nenañ cheikh bi mom xamul len luddul cyant ben centre social pour université Aliou Diop bu Bambay li yag nek ciakutef ndongay nek ci jang mu kay mi le ciakutef gogu fi lek dir bu new ay fat liko lay doon ci tukki bi nga xamne ni kat jeurin jor jang mu kay mi don nako amal ci cité yi di dalal xelu ndongay madame le maire qui aimablement je tiens à la remercier est venu à l'accueil et nous a accompagné durant toute la visite de Bambay ñu ngi sant bu baax maire commune bi nga xamné mbolém tournée bi ñu def doon gungé nañu ci bëre bi nga xam jot nañu ko wër mom sax wax nañu né dañu may ben pack bo xam dañu fa mëna amal tabax yi waye nak tabax yoyu buñ ci paré dañu xalaat ban xétu centre des œuvres sociales lañu fi def ndax dañu fa ben bo xamné réew mi yépp ñokoy bokk ñu wutok ay patch ci gox yi wala dañu fa bu melni ndar nañu ko def ñu def ko fi wala dañu xol pexé dal lu ci mëni xew moy dañu jëma def suñu lay katal ngir seen bëgg bëgg bi ñu mën ko safara ngir ben centre des œuvres sociales bo xamné dana mengo ak li xamné mo modi bëgg bëgg yi ndong yi waye tam mëna tontu seen yité ou aller vers un centre national avec des démembrements régionaux l'étude va nous le dire et à l'issue de l'étude un choix sera fait lett wala ñu firi ndongay ci sen centre bu yes bi manam ñu add ci sen estati étudiant Bambay yeb so len laccé dañ lay wax estati santé communautaire mo nek problème bu nga xamni ça mérite vraiment d'être réglé dar té lolu ñu ci xaar monsieur le ministre est vraiment ko lo dig agn bu lo waxé rër nga gëm ko jeurin ji gallo jangum kawi di mariso ñaan kat addu ci jéggu yi nga xamni ni kat ngogi mi ngi amal ci bëgg bëggu ndongi ci fessel seen ñakare ci seen ëlëk lolu woti na ben ndaje alar bu ñaar ci fane juroom ñaar ci wër wona ci ministère yi nga xamni ñom ñepp la soxal ñi ñu waxtaan ci seen statut waxtaan demi ci nan lañuy fexé ba ñu mënu gëna am liggéey ak nan lañuy liñ bëtte seen jang ngir gën ko mengalé ak bëgg bëgg ñi nga xamni ñom ñoo leen mëna liggéey lo ci loolu nak suñu ministère xam ngeen ni du joxé liggéey du monté ñu moy joxé statut wanti ñi ñoy jang ñi jangalé bon liñu war moy nek seen avocat ngir gëna yaatal xel bi dañu add ci lu dëgg gaaw ci statut bi mais fexé tamit suñu jur gi day jël am ci ñom ñu ci bool addu jëme ci tabax yu yes yi nga xamne ni ñi ngi koy amal ci université Aliou Diop bu Bambay jeewriñ ji di ñaawlu yeex gi nga xamne ni liggey yeex nako te ci ay wër ci ginaaw liggey yoyu warona yemb déclaration de patrimoine di fessel li nga xamne mom nga am ci ay bien manam ay ci alal ak copar lolé di mbir mu nga xamne ni jamono ji dafa gëna fess ci rew bu Sénégal bi nga xamne Macky Sall jël na nguur gi déclaration patrimoine de ni mako déggé wala ni mako xamé moy manam lepp lo xamne doomu adama amna ko ci alal manam buñ né alal tam mi ngi bok ci yi nga xamné mobilier wala immobilier wala muy xaliss lo am dal manam war nga ko déclarer ba bour xam ne li nga am lool la ko jappé ñen ci askan wi japp ne déclaration de patrimoine ci réew dënduf Afrique bi mbir la mu nga xamanteni ni ay waxi naxa sa xandang la ndax nit ki mëna ñaka dugg ba wax lo xamanteni ni danaka mengowul ak limu yoré tout ça xam nga day lo xamni li xeyna ñun sénégalais africain du moins dafa am lo xamni li ñun xam nañ ko mais am lo xamni tam xam am ni ko amé je crois que day lo xamni li lu jafé la da aussi lu jafé wax la aussi parce que déclaration patrimoine
man nga déclarer mais du lo xamné li day lo xamné lu deug lu dal parce que jafé na nit ki wax lepp parce que d'abord sunu aada jafé na nit ki wax lepp lim am parce que dafa am lo xamné li xëñna buñ ko xamé xëñna dafa am luy wañ ci yow même bu féké yu ya ko mom mais day lo xamné li nit ñi du li nga mom lepp dal ak li nga am lepp wax ko jafé na mom ak lu ci mën ti am ñen ci sénégalais ñi ngi fessel né du lu leen ñor mooy ay déclaration de patrimoine ak yunimel waye dal képp ku nga xamé denk nañ la ay réew mi nga sét ci wécc ba bo leggé bo ci juggé yenn ci luuba li ñuy faral di dégg ci réew bu sénégal nga mën ci sét nit ñi du li nga mom lepp dal ak li nga am lepp wax ko jafé na mom